di dalal di tataangal monsieur le maire nga xam ni lu nekk mi ngi koy def ci commune am te lu mu def rek duñu sawar lu ñëw yàkkamti taxaw ci ndax yi muy def yëpp am na maanaa lool pour population bi man nag en tant que délégué de quartier lii muy def nii tey dafa mel ni bi mu installé nekk maire de la commune ba nëga ni bii moo ci gën a intéressé ndax ni moo ci gën a intéressé moo di fii ngeen tudde tey Khalifa Babacar fii la ñu mujj a gisee Khalifa Babacar fii wallahi keroog bi ñu inauguré avenue El Hadj Malick commandant la mi jëli ko Tivaouane mu ñëw ànd ak Abbas Gueye député du Sénégal au Palais Bourbon pour inaugurer avenue El Hadj Malick fële ci tribunal contribution fa la ñu daggee ruban bi Khalifa ko dagg Abbas Gueye téye parasol bi ba ñu defee opération yi ba noppi ñun ñu on avait 12-13 ans ñu topp ci oto di daw ñu inauguré dawal avenue El Hadj Malick ba ñëw taxaw fii ak Khalifa sàkkale am baak reejur neex ja ñu ni déet Khalifa avancé fii ñaanal marché bi booba benn mbaar mu mag mi dong moo fi nekkoon amagul woon sax ko pratiquer Khalifa ñaanal marché bi moo tax li ñu natable ci génn Khalifa Tivaouane bu mujj te ñu xam ko te jàpp ko mooy bi mu ñëwee fii moo tax monsieur le maire lii nga def tey man mu intéressé ma lool ndax damaa fekke loolu lépp ñu ngi lay ñaanal nag di lay sant di lay gërëm lii réalisation yi ngay def bari na yàlla na la ci yàlla taxaw defal la li ci gën bi jaay Sidi wu jot sallallahu alayhi wa sallam yow ak sa équipe yëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam